tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu doon koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire. mbokk yi ni ñëw si vidéo bu ama solo ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Sa Ndiogou mu daal def analyse yu ama solo jëmale ko si sortie média bi nga xam ne nag médiatique bi kii di Bouba Ndour di def jamono bi ba yëkkati ay kàddu surtout émission jàkkaarloo boo wax far sax émission bi nga xam ne nag daf koy amal nekkul émission bu muy préparé maanaam sujet bi nekkul lu muy préparé improvisé lay doon du ñëw rek da siy wax xalaatam du ñàkk di leen si ñëw ak ay jàngat waaye tamit ñi nga xam ne jóge nañ si média bi nga xam ne fa la nekk moo di GFM groupe Futurs Médias ku si mel ni Pape Cheikh Diallo mën nañ ne ak ñeneen moom Bouba Ndour loolu tamit daan na si ñëw def si li nga xam ne nag moo di jàngatam ana lan moo tax ñu jógee fa waaye tamit ak kàddu yi nga xam ne dañ koy yëkkati fa ñu nekkoon dañ koy teelu ginnaaw bi ñu déglu kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu ama solo yi nga xam ne nag daal na ko siy def. ñi fay liggéey ñëpp. boo maytul boo wéetee nga kii côté foofu maye naa fa ay jabar takkal naa fa ay nit ay jabar ci boîte bàyyale nañ ma ndeyale nañ ma tudd naa fa ay doom suul nañ fa ay wayjur kaasal nañ fa ay nit réglé nañ fa ay problème mais moom laa lay wax nii tu sais ak expérience. tout naa ni le linge sale se lave en famille soo nekkee fenn ba sentir sa bopp da ngay démissionné nga dem nit génn wax lii ku fekkee ku génn nga tontu kii yàlla la kii def na affaire xam nga benn moment boo fi nekkee di tontu ku nekk aussi ñu fa jógee ñoo xam ne kenn déggu leen ñu wax dara lu bon wala dara ñoo gën a bëri sax ñoo gën a bëri donc moi honnêtement xam nga dama nekk nit boo xam ne bëri na dinaa gis ñu ne Bouba Ndour li wala ñu def sama photo mu dégg wala ma dégg benn waaye Bouba Ndour moo xam ne kii dafay attaque et j'ai la flemme de regarder ce que les gens ils disent moi j'ai toujours assumé mes positions mes décisions et xanaa ñu may liggéeyal ñàkk fayda boo xam ne tu vas dans une entreprise où il y a un conseil d'administration qui a un directeur général il y a un directeur des ressources humaines nga tëb ñooñu yëpp ne diw ak diw et je ne pense même pas que bëri na mais après moom laa lay wax nii quoi ce sont des choses qui arrivent parce que siiw dafa grave des fois dara mën na xew fii lu gën a grave foofu mais yow c'est parce que tu as un nom ñu ne tak saa waay la ñu jël sa photo Bouba Ndour lu mu la def dama gis sax des fois nit dëpp nit micro benn agent bu nekk ci moom di la charger wala di la pousser pour que nga wax dara lu négatif si ñun dama ko gis tout le temps ñu yow waa TFM kon yow kii dañ la def au frigo dañ la def nii dafa mel ni. waaw coow si waaw yooyu frigo ñii frigo. waaw mais déggoo man la frigo nag moom. frigo xam nga yooyu. c'est-à-dire di nga àddina. gars yi ne nañ ko xuloo yow rek nga mettre ko. waaw mais non man dama xuloo kenn. Alaaji. Bouba de def na sortie. waaye bi yoon nag defee ko TFM dañ ko xamee dem na ci benn scène de la place. journaliste ba laaj na ko ci ay nit yu fa génn créé seen i yëf. daal wax na ca moom daal li mu rafetlul mooy nit nan lay nekkee ci kër génn. di fa wax leneen daal. te loolu moom defe naa Sénégal gépp ci ànd ak moom. ne ci kër génn di am yoo fay wax. waaw Bouba de nee na takk na ay sëy bàyyile nañ ko ñi ko ndayale nag moom dañ ko yeb nee na ndayale nañ ko. ndayale loolu waxu ko de. kañ moo ko wax. non dégluwaat la. Modou jox ma xaaral parce que laaj bala ngaa jékki dañ laa jiwaat. Modou jox ma ndayale moom ñu ko wax moom. ana Modou. ndayale déglu ko kay. jox ma Modou ndayale. Bouba kay nee na ndayale. Modou ma xool Modou xam naa son Bouba bi da cee wax da ndayale nañ. waaw da ko kay déglu ko. ma xool ma déglu da nga may bàyyi. waaw da nga fay bàyyi son ba rek. loolu day na war. ndayale. waaw ñooñu moom Bouba war na leen yóbbu ci yoon. waaw il faut mu mën nañoo déglu nii sax ndayale moom wër na mën a nekk moom. bàyyi rek ñu jaayale. waaye ndayale moom wutalu yet. xam nga ne fañ lay joxañ baaxul. fay liggéey ñëpp boo maytul boo wéetee nga kii côté foofu maye naa fa ay jabar takkal naa fa ay nit ay jabar ci boîte bàyyale nañ ma ndeyale nañ ma tudd naa fa ay doom. waaw Alaaji dafa juum rek Alaaji dafa juum rek. waaw mais c'est xam nga man jarul woon a taxaw damay wax ne bon dañ koo yeb rek ñu ko ndayale
dañ ko yem moom. yow moom da xam bu ñu non dama juum. waaw juum te la xam naa ci biir wax ji. bala ngaa jékki dañ laa audio waat. ci biir wax ji ci biir wax ji la juum quoi. waaw xam nga nag buuba lii waru koo naqari. li tax waru koo naqari mooy ay nit dañoo yàgg a jóge ci ay bërëb. dem di xas bërëb ba. ci këram. te pourtant naqariwu ko woon. décroché nañ ñoom ay nit ñu jóge ci ay bërëb dem di tuutal bërëb yañ jóge. te pourtant mosu ko woon a déranger kon lii waru ko naqari. waaye laa li mu dal ci kawam tey moo ko tax mu naqari ko mais mbir mi naqariwu ko. mooy li Yirim waxoon ne. Macky bañut ku saaga waaye ku ko saaga lay bañ. maanaam biri buuba bañut ku koy wax keneen. waaye ku ñuy wax ci mu ñoom la kii parce que ay nit dañoo jóge ci bërëb dem ci seen bërëb bi kii. xam nga Assane lan moo waral nekk Pape Cheikh TFM du dara lu dul xaalis. lan moo indiwaat problème bi. du dara lu dul xaalis. Pape Cheikh mi ngi ci logique am. xaalis la. mi ngi ci logique am. mi ngi ci logique am. xaalis a ko jëlee fi mu jóge woon ñëw ci moom. dem na ba gisatu fi xaalis bi. mu wutiwaat xaalis. mu dem yoon. Alaaji yow kër su réew ak Assane ko mais affaire bi xaalis non du leneen. Pape Cheikh wax dëgg fa yàlla ku ko wax dara tooñ ko. tooñ ko waaw ñi yoroon xaalis Alaaji xaalis ñàkk gu ba de. déet mais dama la bëgg a wax ne la problème boobu la wax moom li mu wax ci penc bi. mooy ñaari weer yi. li mu wax ci penc bi mooy fayuñu ma. du loolu la wax ci penc bi. ne ñaari weer ngi ni fayaguñ ma. waaw. bi mu fay ñëw lan la woon dañ ne teg nañ ci taabal ji nàngam. liñ ma jëlee. teg nañ ci taabal ji nàngam pour indi ma. dañ koo fuqar ci fa mu nekkoon. ci Bougane. waaw. yóbbu ko TFM. yaa ngi dégg. parce que tamit ñoom biñ ñëwee dañu ne yëf yi amut sentiment. nañu waxante dëgg rek. parce que bu ñuy wax li ñuy wax. dañ ne yëf yi amut sentiment. les meilleurs la ñuy jël. ku nekk fa mu nekk danañ la jël. maanaam ñun ñi des fii yëpp sax ay xusma ñàpp la ñu jàppee quoi. ñooñu jàppee woon waaw. parce que dañ ne groupe bu ne nañ jël. dañ ne les meilleurs la ñuy jël. yow ko yaa nanguwul kat waaye kii nañ la ba sonn. yaa nanguwul xam naa da ngaa gisoon nii. bàyyil meilleurs yi rek les meilleurs la ñuy. waaw mais li mu wax it am na. yow commencé nañ la nga bañ. non non les meilleurs la ñuy jël daal la ñu day dégg. waaw mais am na ñu bañ rek. bopp bi nañ maanaam am na télé yoo xam ne bu ñu dëgërutoon tuuti mën nañoo naax saay. parce que lañ fa jëloon lu ci mel ni 2S. dañ leen a bopp bi woon. jël nañ fa lañ jëlee abaa. yaa ngi dégg. Walfadjri seen Walfadjri gii jël nañ fi. yaa ngi dégg jël maanaam loolu mooy li nga maanaam dañoo ñëw imposer nit ñi ne dañoo yor xaalis. waaw bu ngeen yoratut xaalis kay nit ña di dem. am na ku ni waxoon sax mooy foofooy Barça. problème bi mooy yéen xamoon ngeen problème bi yéen ñi ngeen doon jëli ñëpp da ngeen leen a jël c'est parce que. nit xaalis lañ bëgg. xaalis lañ bëgg. oui. léegi ñooñu bu ñu demee ba nga xamante ni bii dem nañ seen yoon parce que gisatuñu xaalis. wax dëgg fa yàlla problème amut. jàpp ma ni lalee nañ yëf yi si Lamine da doon wax faral di wax ni powum xaalis jarta wut ay sées. comprendre nga parce que am na loo xamante ni bii tey ñoom biñ ñëwee dañu imposer loo xamante ni bii ci yëf yi bët di yan waaye xam na lu boppaatam maanaam TFM parensaay sax mu jël nit parce que soxlawu ko mais c'est pour empêcher woon la yow pour nga dox ci côté moment boobu mu jël ko léeg-léeg mu dawal ko tuuti teg ko frigo bi ñuy jëlee woon keps 2S mi ngi doon dox di toj mais après bi ñu jëlee keps da ngay gis ni utiliser wuñ ko ni ñu ko war a utiliser parce que te mën na li muy def mën na li muy def wax dëgg fa yàlla parce que sénégalais yi dañ ko doon seetaan di ko loolu même daloon na Thiamas Zik FM waaw ba mu demee di def bruit dañ koo jël indi jëloon nañ ko après ñaari weer ñu dugal ko frigo voilà maanaam système boobu lañ doon doxee léegi nag l'arroseur arrosé doon nii li ñu daan def moo wëlbatiku encore xam nga parensaay xam nga ñu bari bu ñu daan jógee Walfadjri xam nga dañ lay wax ne la da ngaa wor Sidy Lamine ñu bari maanaam soppee Walfadjri loolu lañ ki man xam naa ñoo xam ni wax dëgg fa yàlla su ma waxee te suñu borom rek tax jóge nañ Walfadjri mais xam naa ni wóoruñu Sidy Lamine wóoruñu ko waaw
mais xam naa ni waru nekkul ni dañu ko war mais am na ñoo xamante ni bi damaa xam ne ñii wax dëgg fa yàlla dañoo war xam nga xam naa ko man yàlla dogal na sooy bu bi nga xamante ni bi man sa si lem man pour man dafa dépassé dañu dem ba dépassé woon mbiru ay kiis ay liggéeykat ak loolu comprendre nga man daan naa tourné théâtre yoo xam ne ci liñ may fay ci laa doon jël di ko tourné di ko def di fay di kii maanaam ay waxuma la am na théâtre yoo xam ne comme théâtre koor yeeg yooyu si lem moo ma doon jox budget mais am na yi ma daan tourné moo doo ngi nii xam na ay fëgg ak yooyu yëpp maa ko daan jël di joxe li may joxe di joxe pass di def lépp te fekk ne sama xaalis laa ko def parce que dafa dem ba nga xam ne dama ne kii def na ci man loo xam ni wax dëgg fa yàlla mënu ma koo fay comprendre mais loolu man la taxawuma fenn nag di ko wax di wax ni si Lamine mii du ma ko bàyyi wala du ma def nii parce que la ci kanam yàllaa xam mais sama yéene man loolu la maanaam dama ne kii du ma ko baax loolu moo nekkoon sama yéene te sunu borom suturaal na ma ci xam nga loolu sutura la maanaam du nit ñi mën nga am bëgg-bëgg mën nga am lépp mais le fait que loolu nekk du sax njàmbaar mais mbir sunu borom la ñii nag wax dëgg fa yàlla man dama jàpp ni ñoom xamoon nañ système bi dañ ne Assane Mesere mii ku ko jox xaalis mu ñëw Sonia mii ku ko jox xaalis mu ñëw jox naa leen xaalis ñëw nañ léegi nag dem nañ ba bés ñoom dem nañ te biñ ñëwee it même chose dañ daan doxee dañ doon ñëw di classe fañ jóge di wax yenn wax yeeg yooyu nangu woon nga loolu yaa ngi dégg kon ñoom soppeekuñ yow yaa bëgg léegi ñu soppeeku li may laal li may def nanga yaa ngi dégg am demoon nañ ba leen tuumaan naan maanaam bokk na ci bu ñu lay jël faaw nga am passeport pour mën a tukki jox appartement jox la nangam yooyu moom ña fa nekkoon ñoo ko daan wax ñoo koy wax ñun lañ tudde woon gaaw local yi quoi ñun ñooy local yi demuñu fenn da ngay gis sax say mbokk boo dee demande di wër rajo yi waaw dañ naan nga demal ci tout télé YouTube bëgg a tekki waaw loolu la voilà loolu la quoi waaye nag it li ma wax asal loolu jëru dàq mooy nit ket bu ñëwee liñ ko jox dayoo bi mu indaale la waaw mooy duñ indi ko defut bruit loolu lañ gis waaw duñ gis ñoom dañu gis ni kii bruit rek jar na lii ñu def ko ci waaw dëgg la loolu mooy li nga xam ne mooy ne mais en tout cas wax dëgg fa yàlla ñoom dégg naa nag jërëtuñ ne leer ni jërëtuñ ko nag Pape Cheikh soppeekuwul de soppeekul déedéet ni mu meloon la mel xaalis ni mu meloon la mel da doon liggéey xaalis da doon wut ci métier mi xaalis lay wut yaa ngi dégg waaw proposé nga ko plus ñëw na liggéeyal na la gisatu fa lool toog na ñaari weer fayeku day am na Pape Cheikh mi ngi ci logique am ma wax dëgg fa yàlla day demaat wuti xaalis waaw wala problème lan moo loolu moo leen lié loolu mooy li leen lié lii soog ko doon wax ak booy yi li ñu lié man ak yéen yaa ngi dégg lan moo lié patriote yi ak Sonko mooy société bu normal juste nit ñi li ñu bokk ku ne jot ci loolu moo tax mu ne leen li ñu lié man ak yéen ñii tamit lan moo leen lié xaalis voilà léegi nekkatu fa kañ Youssou Ndour way na xaalis de nekkuma ci way man xam nga waaye sama bàjj bi moo bàyyi buy pare Pape di ko laaj tasaare nga dunia mu ngi bëgg a tasaare de xaalis bàjj bi mu ngi bëgg a tasaare de na tëggaat benn way nag si tabaski gi na tëggaat fay leen garaaw dégg naa ren sax defuñu kii de spécial tabaski defu na tëgg fay leen rek ginnaaw ñoom xaalis rek lañ gëm papa ko daan def spécial tabaski waaw amul de amul li ñu wax de dégg naa ne leen télé yëpp def nañ ba man nag seetaanu ma ko de neen télé yëpp def nañ de ba mu des moom télé yet ñoom it dañoo war a góorgóor bu ñu defee nit ñi di ko gis ndax man gisuma benn spécial tabaski nit ñu góorgóorlu yaa war a seetaan kay alaaji ku def sa émission mu naan télé nañ góorgóorlu télé kay góorgóorlu weesul def spécial yaa war a seetaan moo quoi man gisuma benn spécial tabaski ren macha allah ren gisuma benn spécial tabaski amul gisuma de ma day benn waaye daal laa gis muy lim nee na TFM defuñu ko ren kon yaa am problème nangam na xam gars yi dañoo gaaw ci créer problème man naam sax Pape Cheikh daa génn waaye yow moom booy pare mu lay laaj fa kan Pape de sama waay la sa waay waaw nii nga koy def déet li mu doon saa waay tax waxuma ko dara xay te gis nga bi ñu dajee Kaolack ni mu la yëkkati sama waay la ku dajee Kaolack alaaji dafa jël moo xam nga Pape doon présenté ku baax la Pape yëkkati ko non ku baax la yëkkati ko daal di wax ku baax la waaye man xam ma ne woon xaalis rek la gëm
dégg nga non ci noonu waxuma la xaalis ci liggéey ci liggéey lañ la wax maanaam business la comprendre xam nga àddina moom ma wax la leen sooy bu àddina moom daa am ñoo xamante ni bii moom du ñu nekk ci place su di doon victime waaw parce que dinañ fexe ba duñ ko doon victime macha allah mais boo seetee am na ñoo xamante boo waxee kóllëre et cetera am na ñoo xam ne am nañ fay jafe-jafe yoo xamante ni bi est-ce que y a d'autres choses daal mais en tout cas daal li am solo macha allah mooy daal man jàpp naa ni fa mu nekkoon ba bu muy ñëw fa la nekk ba bu muy wax ne lii macha allah jërëjëf Alaaji Sanjoogu Mbeng jërëjëf Baye Assane Mesere mbokk yi moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo analyse yu pertinence yi nga xam ne nag kii di Sanjoogu daat na koy amal si sortie bi Bouba Ndour def niki démb ñu gis ko mën nañ ne si yenn si ay média moom Bouba Ndour daal di fay yëkkati ay kàddu surtout nag si ñi nga xam ne dañuy jugee TFM groupe Futurs Médias dem di sos seeni mbir bopp daan na si def li nga xam ne nag moo di ab jàngatam moom moo Bouba Ndour lim si ñaawlu daal mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ si média yooyu ba pare wëlbatiku di fa wax yoo xam ne daal wax yu rafetul la moom daal loolu la mënul comprendre moom Bouba Ndour ak leneen li nga xam ne wax na ko tamit si émission boobu sax moom Bouba Ndour xam la que ne fa daal émission jàkkaarloo bi nga xam ne mu ngi am bëri coow lool trop surtout nag moom ay jàngatam wax na ne daal nekkul lu muy bind nekkul lu muy préparé lépp improvisé lay doon si biir émission bi mu nekk daal loo xam ne nee na amul benn sujet boo xam ne dañ ko koy wax pour mu wax si xalaatam ñëw développé ko lépp improvisé lay doon si biir émission bi lay xamee li mu war a waxtaanee ak yu ni mel loolu nag am na si Sénégalais yu bari gis na que ne nag lii moo tax moom Bouba Ndour muy wax li nga xam ne nag moo di ay njaaxum daal loolu lañ ko gisee mooy que ne daal nii la mënoon a demee moo tax moom Bouba Ndour boo xoolee émission yi li si ëpp lu ko neex rek lay wax waaye du wax li daal li nga xam ne moo di xam-xam ndax ak lu mën di demee mbir surtout waxtaan dafay am sujet nga mën a développer sujet bi xam ko mais nag comme du seetaan benn média du déglu journal du lire tamit ñi nga xam ne moo di journaux yi bu boobaa actualité politique bi pour nga xam si dara dafay jafe moom Bouba Ndour nag loolu la daal di xamle mu nekk nag loo xam ne dañoo war lool ak lu mën di xew teewlu naan kii di Sanjoogu jàngat am solo yi nga xam ne def na ko si sortie bi nga xam ne nag def na ko moom Bouba Ndour surtout si ñi fa nekkoon doon fa liggéeyee nekkoon ay emploi daal di fay jugee dem sos seeni mbiri bopp mu nekk nag loo xam ne ñaawlu na ko moom Bouba Ndour si jugee giñ fay jugee ba pare te di fa wax ay wax yoo xam ne daal nekk na wax yoo xam ne rafetul moom Bouba Ndour